Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. acca jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñu suivre fii ci Setsima TV di leen nuyuwaat di leen ziar saa su nekk seen mbégte suñu bànneex ni ngeen ko bëggee rek daanaka la ñu koy defee ak yéen ak li nga xamante ni moom moo di ay jàngat yi nga xamante ne dañu leen koy jox saa su nekk mbokk yi nga xamante ni bii ñu ngi ne suivre fii ci Setsima encore une fois di leen wax ne nag lépp li nga xamante ni bii actualité rek dina leen ko jox ba mu mat sëkk ngeen woy nag di partager vidéo yi waaye tamit nag di aimer di bës li nga xamante ni bi moom moo di cloche de notification bi dina baax lool ci ñi nga xamante ni ñoo ngi def vidéo yi mbokk internet yi ñu dem ci li nga xamante ne bi moom moo di ay fee yi nga xamante ni dañ leen koy jox saa su nekk tey nag dañuy daal di ñëw ci ki nga xamante ni moo di Mame Ndiaye Savon Mame Ndiaye Savon nag bu yàggul dara rek defoon nañ ci moom ab vidéo bi nga xamante ni bi tey ba ki nga xamante ni moom moo di Papa Ndiaye bi nga xamante ni moo nekk Walfadjri waxee na ki nga xamante ni moom moo di Mame Ndiaye Savon daal jëkkër ja tudd nañ ko ci mbiru Zale Mbaye mu nekk nag li nga xamante ni bi tey defoon na tour ci toit bi nag mu nekk li nga xamante ne bi on peut dire que ne kenn dootu ko expliquer yi ndax ñëpp xam nañ affaire ba nu mu demee sax ba ñoom ñaar sax nañu daal di dem fi nga xamante ni bi tey moom moo di ca médecin ba daal di def li nga xamante ni moom moo di seen test ñu gis ne nag nañu ko wane woon après noonu la ñu supprimer waat li nga xam ne moom moo di test yi mbokk yi mu doon lu doy waar jamono joojee nag Mame Ndiaye Savon nekk ci ay jafe-jafe yi nga xamante ni bi internet bi ñëpp sax ñu ngi doon wax naan ki nga xamante ni moom moo di Mame Ndiaye dafa amee li nga xamante ni bi moom moo di dépression mbokk yi mu doon lu doy waar nekkul yéeme nekk li nga xamante ni bi tey ci lañ leen indil li nga xamante ni moom moo di ay jàngat ñu ñëw ci Mame Ndiaye Savon ak stratégie bi nga xamante ni bi moom lay demee ku ne xam ne ne Mame Ndiaye Savon ku ko xam ko nag ci li nga xamante ni bi moom moo di influence maanaam bu ñu nee influence koo xamante ni bi maanaam dafay tàggat boppam wala muy tàggat nit ba ñu mën a ràññee li nga xamante ne bi moom moo di ay produit wala moom ñu mën ko ràññee wala sax nag muy wane li nga xamante ne moom moo di ay doomu aadama Mame Ndiaye Savon nag bokk si ñi nga xamante ne bi tey dañuy wane ay produit pour mën a def li nga xam ne moom moo di jaay moom nag la muy jaay moom moo di ay diw mbokk yi ñu gis ne Mame Ndiaye Savon depuis bi mu bokkee ba tey ci influenceurs yi gën a mag ñi gën a mag fii ci Sénégal boobu ba tey nag dañu gis ne Mame Ndiaye Savon dafay am stratégie bi nga xamante ne bi moom lay demee stratégie mooy lan mooy fexe ba dox ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo di sénégalais yi fexe ba sénégalais yi bëgg ko waaye nag fexe ba ñi nga xamante ne ñoom ñoo di sénégalais yi jox ko bopp ndax ku nekk tamit loolu ngay ñaan yàlla mbokk yi ñu gis ne Mame Ndiaye Savon nag d'après ba mu nekkee ci réseaux sociaux ba tey nag jafe-jafe yi mu fi jot a am bëri na waaye dañ leen di wax na leen loolu mënta ñàkk ci li nga xamante ni bi tey moom moo di benn influenceur wala influenceuse parce que saa su nekk rek da ngay dox ci li nga xamante ni bii moom moo di coow wala nga dox li nga xamante ni moom mooy yéegal sa algorithme ba bu ñu tàppee li nga xamante ni moom moo di sa tur ñu mën la ràññee bu baax a baax comme exemple sooy bu télécom bu ngeen gisee yi nga xamante ne bii moom lay def yëpp mooy que ne dafay jaay li nga xamante ni bii moom moo di ay produit am ba algorithme bi mën ko ràññee Mame Ndiaye Savon nag toll foofee coow li nag bëri ci moom loolu waaye nag ginnaaw bañ ci tuddee ki nga xamante ni moom moo di jëkkëram nit ñi sax nee nañ Mame Ndiaye Savon dafa am li nga xamante ne moom moo di ay dépression ba sax ma nga doon nekk am fu mu nekk di yuuxu Mame Ndiaye Savon ñu gis ne fan yi passé rek nag dem na ab tukki bi nga xamante ne bi tey lu ko waral mooy jëli woon ay marchandises am nag pour fas yéene préparer li nga xamante ne bi moom moo di korité bi ñu gis ne Mame Ndiaye Savon nekk na nit nga xamante ne bi événement bu ñëwee rek dafay bokk ci ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy gën a jaay fii ci Sénégal waaye événement bu ñëwee à tout moment Mame Ndiaye Savon dina am création yi muy def yi nga xamante ni bi tey nit ñi dinañ ko boole ci ñu muy gën a suivre te man damay wax ma ne tey nit koo xamante ni bi dafay bëgg di jaay rek saa su nekk da nga war a fësal sa bopp nag mooy fexe ba fësal li nga xamante ni bi moom moo di say produit te ci stratégie boobu la toll dinaa ñëw nag ci li ñu doon wax naan dafa dof Mame Ndiaye Savon dafa mën a ànd ak sénégalais yi parce que ku ne xam ne buñ ne Sénégal xel day dem ci yërmande buñ ne Sénégal xel day dem ci pays de la teranga waaye buñ ne Sénégal xel day dem ci sot moom nag mu am benn stratégie bi nga xamante ni bi nand na ko ci sénégalais yi ndax ba ma commencé am problème ak nga xamante ne moom moo di Maman Vulgaire ba tey mi ngi ko doon wax ci biir waxam naan Maman Vulgaire dafay dox ci sensibilité sénégalais yi pour mën a am li nga xamante ni bi moom la bëgg parce que dafa remarqué ne heure bu amee problème ak Maman Vulgaire rek sénégalais yi Maman Vulgaire la ñuy faral ba sax nag dañuy dem sax nag ci page am sax nag ñenn ñi di ko signaler wala sax nag bu Maman Vulgaire di live ñenn ñi sax jëm
di tapoter rek nga xamante ni moom moo di moom africaine. kon stratégie boobu noonu mu dem ba xam ne sénégalais yi dañuy sot ci benn côté koo xamante ni bii dafa sonn, moom nag mu daal di indi stratégie boobu. naam am na li nga xamante ni bii dal na ci kawam, mooy ay employés yi nga xamante ni bii jàpp nañ leen muy Zale Mbaye Dabakh mu manqué leen lool nag, waaye tamit nag am li nga xamante ni bii daf ko ciy boole muy stratégie de com. stratégie de com mooy fexe ba sénégalais am yërmande ci moom mu mën a jaay li nga xamante ni bii moom moo di ay produits. barki démb gis ngeen live bi nga xamante ni bii def na ko quelques minutes mu coupé waat pour wan sénégalais yi ne kat moom dafa sonn. ci biir live bi mi nga xamal ñenn ñi ne leen man sonn naa, ñi ma ko teg mooy nit ñi, ne moom nit ñi ñoo ko teg ne dafa sonn, indi na conteneur am waaye mënu koo jaay. déjà rek foofu rek man mi nga xamante ne bi am naa yërmande rek sama xel dem na ci ne foo ma dem ci Mame Ndiaye Savon pour mën a jënd li nga xamante ne bi moom moo di ay produits, parce que am naa yërmande ci moom. marketing la moom tey bi mu ñëwee ci live bi gis ngeen Mame Ndiaye Savon ni mu ñëwee tey ci live bi, gis ngeen parole yi nga xamante ne bii wax na ko. nee na man dofuma dina jàpp li ma nit ñi doon wax lépp amul, man maay teg samay stratégie pour sénégalais yi mën a jënd pour ma mën a jaay li nga xamante ni bii moom moo di samay bagage ci korité bi. loolu la ñu Mame Ndiaye indil tey ba pare nag def li nga xamante ni bii moom moo di ay ambiance am, maanaam def li nga xamante ni bii tey moom la tàmm di def, parce que xam na ne heure jaay jot na. bu jaayul actuellement nii affaire yi du baax. léegi nag jël na lépp teg ko ci suuf indi li nga xamante ni moom moo di stratégie jaay. dama leen koy wax, dama leen naan maanaam nit ku nekk ak sa stratégie bi nga xamante ni bi tey moom ngay jaay. Mame Ndiaye peut-être moom bu defee lii moom mooy gën ci moom pour Sénégalais yi mën a jënd li nga xamante ni bi moom moo di ay marchandises am, waaye tamit nag peut-être lii moo gën ci moom pour stratégie bi nga xamante ni bi tey moom lay jaayee. en tout cas laayfal nañu tey pour xamal ne ko dara jotu ko. ñenn sax nag ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ay soppeem ñi xamal ne kii di Mame Ndiaye Savon day wax dëgg yàlla nag lii la ñu doon xaar ci moom, lii la ñu soxla woon ci moom, lii la bépp fansam doon ndégani ci moom. Mame Ndiaye Savon def na li nga xamante ni moom moo di retouram, fas yéene jaayaat li nga xamante ni moom moo di ay bagaasam comme ni ko ñeneen ñi di defee. mbokk yi xanaa rek ñu ñaanal ko xolub muñ, ndax bu fekkente ne danga say employé dañoo nekk ak yow ñu téye leen, dafay nekk loo xamante ni bii lu compliqué lay doon. ñu ñaanal ko xolu muñ, waaye tamit nag ñaanal ko bu fekkente ne da ab tawat da koo dal, yàlla may mu daal di tane ak jàmm, wér ak jàmm. comme ni ma leen koy waxee rek mbokk yi lépp loo xamante ne bii jàngat la di leen ko indil fii ci table bi tegal leen ko ñu waxtaanee ko. jërë ngeen jëf encore une fois, jërë ngeen jëf, seen mbégte la suñu bànneex, ni ngeen ko bëggee rek lañu koy defee ak yéen mbokk yi ba tax na lépp li nga xamante ni bii actualité la buzz fait divers dañ leen ko tegal si table bi fii jox leen ko ba mu mat sëkk. jërë ngeen jëf mbokk yi. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.